بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين ورضي الله عن القطب المكتوم وبرزخ المكنون وخاتم المحمدي المعلوم سيدنا ومولانا أحمد بن محمد التجاني ورضا التام عن خليفتهما بلا نزاع ولا شقاق صاحب الفيضة العظمى مولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام الحاج إبراهيم Niass وبعد gannaaw buñ sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan ngërmaaneem yàlla bu mu dañ di dotteeku ci njabootam ak i saxaabaam ak i xulafaawam rawatina ku ci mel ni Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ak Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhuma ñu ngi nuyoob lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullah di jiital ci nuyoo bi sang jotaay bi suñ sëriñ suñ waajur suñ ustaaz suñ lépp muy Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu alxaaj Mouhamad Zeynab ibnu alxaaj Abdullah al Jadd buñ ko nuyu nañ mbooleem sang yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi ci ay mbokkam ci ay doomam ci ay taalibeem ci ay wëllëreem ak ci képp koo xam ne teew na ci jotaay bi di nuyu al ustaaz Ibrahim Mar mi nga xam ne léegi Cheikh Abdullah ni mu ko waxee sëriñ daara tegoon na ko teguwaay boo xam ne su jotaay bi amaan bañ toog da doon wax ne nañ ko fuglu ba mu ñëw ñu doog a tàmbali ngir xam nañ fi mu toll ci moom di ko puugarewoo nag ci lu bëree bëri maa ngi fàttaliku benn jotaay université Cheikh Anta Diop Oustaz Barham Diop am ngàntu tukki ebal sëriñ daara ngir mu uutu ko gàmmu université Oustaz Baye Mar moo dendoon ak moom benn doomi sëriñ Abdou Aziz Sy Dabakh su ma juumut maam Ousmane lañ koy wax toog ci tànt bi ne du ñàkk kenn walla ñaar dinañ sopp sëriñ Abdou Aziz Sy Dabakh moo tax ma bëggoon ngeen may ma jàng xasidaam boobu muy daarul xabibi bi mu waxee loolu sëñ daara Ousmane Jaay na ko ñun ñëpp sopp nañ ko ba Oustaz Baye Mar mii def na ci moom xasida daal dina ko jàngal xasida bi nga def ci sëñ Abdou Aziz Dabakh conférence ba Serigne Maraaj Abdoulaye moo ko defoon ci Baye ak xam-xam nga defa xasida bi ñëpp kontaan tant ba yëpp mujjoo ay yuuxoo ki allahu akbar kon ku la fonkoon la maa ngi ko doon xool mi ngi muuñ xool baa ngi sedd ci bi ngay jàng xasida boobu ñu ngi nuyu Cheikh Ibrahim ibnu Cheikh Alhaaj Ousmane Ndiaye mi nga xam ne moom mooy xalifaam mooy taawu kër gi wutu ko taxawee taxawaay bi nga xam ne moom la doon taxawee fii ci koñ bi ak ci daayira bi ak ci taalibe yi ak ci mbokk gi yépp ànd ak ay rakkam nekk koo xam ne lépp lu sëriñ daara rëddoon ci ginnaawam continuer na ko te soppiwu ci dara ba léegi rek mi ngi may fàttalil ci bési sëriñ daara yu mujj yi fa mu nekkoon ci Dakar ma fekk ko fa maa ngi fekk mi ngi toog ci wetam tegal ko benn tablette muy déglu Baay Ñas di jooy rek nangu ta wax ak kenn bi ma duggee la wax na ko jéem leen maa yëkkati ma toog ndax shérif ñëw na sama soppe ñëw na jug bi tiis ci man lool ndax boobu ñu ngi koy jéem a yëkkati waaye mënut mi ngi forcé di wax ngir cofeel gum amoon ci ñun waaye cofeel gi du ñun la waaye suñuy waajur ak suñuy maam li tax ma koy nettaliwaat sëriñ daara daf ko yàgg a nettali ci jotaay bii ak beneen jotaay buñ dajee da daan wax ne nettali lu mbaax du soof nettali lu baax du soof mu ne ndax waxtu woo ko nettalee dina tax nit gën a góorgóorlu dina tax nit jëriñu dina tax nit it gën a sant yàlla ci lim am alaaka boobu nga xam ne moo am suñ diggante ak waa kër sëñ Ousmane Ndiaye mi ngi tàmbalee ci sëñ Ousmane Ndiaye mu mag ak suñ maam Seyda Mariam
mi nga xam ne bu yàggul Cheikh Mouhamadul Bachir ci jotaay bi ñuy def ci kër ga wax na ci moom lu yaatu loo xam ne ñun ñi nga xam ne ñooy ay sëtam xamuñ ko, wax na ci suñ bàyyi lu yaatu loo xam ne ñun ñi nga xam ne ñooy ay doomam xamuñ ko. sëriñ daara moo ma ko njëkk a nettali, ma ñëw kër ga wax ko sama papa, mu ree xaqataay ne ma noonu la demee. fekk li ko waraloon damaa ñëw di jël tarbiya ci alxalifa alxaali muy Cheikh Mahamadul Mahi, mu oo Yusufa Cubu na ko kii yóbbul ma ko ci sëriñ daara Ousmane Ndiaye, dana ko maa ko dénk, kii moom lay fare. ñu ñëw fekk ko fii ci ëtt bi. bi mu egsee mu toog ne allahu akbar, waaye taxul mu nettali ma dara. biñ tarbiyoo ba am fatu ci la ma doog a nettali lii ci biir néegam fii. ma dem nettali ko sama waajur ne yàlla du jaawale lu ne rek ak ku ko moom, moo tax foofu rek nga mën a xamee yàlla. daal di ma waxaat xissa bi. sama maam Seyda Mariam dafa nekk Mauritanie, faydu bi tàkk, nit ñi di soobu, Mouhamadul Mishri ñëw dugg ci faydu bi dellu Mauritanie. ay magam ne ko def nga lu jomme, ndax ki nga topp sa taalibe la war a doon, ndax sa baay moo nekkoon sëriñam, ndax baay da daan cëralee xaaj Abdallah Wudul Xaaj ne mooy sëriñam ci xaqiqa, ngir ne moom moo njëkk a wax ak moom ci xaqiqa, te fekk boobu ma Alaaji Abdoulaye ñu ngi dund. baay nettali na ko ci Kaashiful Albaas bi mu koy wax naan kaan taati l faydatu xaqiqatan ala yadik wa kullu man yaddaciha majazan. looloo tax bàyyi cërale woon ko loolu. moo tax sax waykati Mauritanie ba ne ko te dallaa min dal abdayni lillahi darrahu wa darrahuma nahlan wa manhala. wa fi faydati l axiri zamani shabaha axira wa fi nafii ilmin shabaha awala. mu ne Cheikh Ibrahim mi ngi defaroo ci ñaari Abdullahi yooyu, muy Maalaaj Abdullahi mi baayam, lépp luy xam-xam ci roonam la ko jànge ba niru baayam ci xam-xam. ba waykat ba waxoon na Cheikh Ibrahim na ko suñ bëggee xam kan mooy Maalaaj Abdullahi rek yow doy nga ci tegtal. Cheikh Ibrahima azamu xujjatin lil xaaji inna alxaaja kana azima. mu ne beneen abdu ba nag nga xam ne moom la niru ci faydu boobu mooy Abdullahi Wudul Xaaj mi nga xam ne seedeel na baay maarifatu billahi. ba maa ngi dajeeg benn lettre, am ku dajeeg baay di ko wax na ko yow la Abdullahi Wudul Xaaj doon wax ne aarif billahi nga, waaye man du ma nangul kenn maarifatum lu dul damaa wax ak moom. bi mu wax ak baay ba pare na ko la ma Abdullahi Wudul Xaaj waxoon ci yow gis naa lu ëpp loolu. bàyyi cëralee woon ko ne mooy sëriñam ci xaqiqa, te ànd ak ne lam doon ut te yàlla joxu ko bàyyi la ko jox muy faydu bi. ndax bokkoon na ci ñi nga xam ne ñi ngi doon ut faydu bi di ko war fu ne. boo wax na ne kushifa li anil fayda, uññil nañ ma faydu bi fa raaytuha li nafsi. waaye bi mu demee ba xam ne du moom, mu ne naa dem wëri saaxibul fayda. yàlla baaxee ko mu xam ne mënta feeñ lu du ci njabooti Maalaaj Abdullahi. yàlla may ko mu teel a ràññee baay, xam ne moom moo yor saaxibul fayda. mu dénkoon baay ay dénkaaneem na ko bés bu faydu bi feeñee ci sa loxo, wa tara min alxasadi ma la yarahu gayruk, da nga daj ci nooneel, da nga daj ci kañaan lu mbindeef daju. Mouhamadul Mishri bi mu jàppee ci faydu bi dellu Mauritanie, sama maam Marème bés mu oo Mouhamadul Mishri na ko dégg naa ne da ngaa jàpp ci kóori boobu, ci olof boobu, loola ci xiir. Mouhamadul Mishri na ko Seyda Marème bëgguma nga bokk ci ñooñu, damaa bëgg nga bokk ci ñuy jëriñu ci olof boobu. mu ne Mishri de lu mu dogg rek lu dëggu la ci moom. mu ne ko kon jox ma ci li la olof bi jox. Mouhamadul Mishri soob ko, ci guddi gum ko soob mu tëdd am ku ko feeñu, jox ko azkar tarbiya ko ba mu am fatu. mu dem gisaatu ko, mu xëy nettalil ko Mouhamadul Mishri ne ko kooku de bàyyi la, kóori boobu ngoon di wax moo la feeñu moo la tarbiya. daal di ko laaj ba nangul ko fatxoom ne am na jazb. guddi Mouhamadul Mishri teg ko ci ne ko bés bu yàlla defee mu feeñuwaat la laaj ko moom la kan. mu tëddaat mu feeñu ko, doxal ko melo yi, doxal ko tur yi, ba egg ak moom ci ismu boo xam ne bi mu xëyee yàlla mayoon ko mbaax ak yàlla mujiza. bu yàlla nammee feeñal karaama day tax mu mën a jàpp. mu xëy nettalaat Mouhamadul Mishri
lam ko jox ba eggi ci benn tur Mouhamadul Misri ne ko bii sax bàyyi joxaguma ko mu ne ko waaye laaj naa ko yow la kan bi ma ko laajee def ne ma man la sëñ Ousmane Ndiaye mu ne kooku feeñu ko mooy sëñ Ousmane Ndiaye Mouhamadul Misri na ko tigi bu dul bàyyi kooku mën na laa feeñu yàlla dogal bi muy ñëw ànd ak suñ waajur ne day ñibbisil bàyyi nettali woon naa daaw na boo demee ci Rihla Gànnaar ya bàyyi gisoon na ne dinañ nekk ay dëkkandooram te boobu ñun ñëwaguñ suñuy waajur ñëwagut fii ndax suñuy waajur Seyda Mariam bi muy ñëw fii ànd ak suñ baay juróom benn at la am rakkam Seyda Zawaate ñeenti at la am dégg nga te bàyyi waxoon na ci Rihla Gànnaar ya na banu maddaax hum ahbaabi wa jirati lil kulli fadlin rabin xaaj Misri fu ñu toogee danaan Rihla ba ku ci ne am nga benn genn wàllu bayt wala satr wala nangam waaye yéen am sharaf bàyyi dafa leen bayt lëmm waaye la jëgën a neex bàyyi na hum ahbaabi ku ne bëgg nga bàyyi ne sama soppe bi yéen am ngeen ko wa jirati samay dëkkandoor kon bi ñu nekk dëkkandoor yi bàyyi boobu ñëwaguñ dëkk ak moom bim ñëwee nim see gis sëñ Ousmane Ndiaye mu ñëw fekk sëñ Ousmane Ndiaye dem na Barzak mu koy jooy di ko jooy di laajte ndax bàyyi na fi nit ñu ne ko bàyyi na fi njaboot ci la ne nan lay def ba gisee moom ci lañ ko indil sëñ Daara Ousmane Ndiaye mi mu ko daan xool di jooy di xencu ci moom sëñ Ousmane Ndiaye moom mu nga xam ne jotu koo gis sëriñ Daara waxtu wuñ toogaan ci jotaay bi dina ko nettali moo tax ma koy nettaliwaat ngir wane ne alaaka boobu ci maam yàlla muy continuer ba tey jotaay bi njëkkeewuñ ko sëñ Daara tàmbali na ko ci ñi ci biir njaboot gi def loo na ko fi oustaz Arabi Sall mi nga xam ne moo ko yar jàngal ko newun ci kër gi yore daara ji def loo na ko Cheikh Ahmed Tidiane Thiam mi nga xam ne moo ko yar nekk fi jàngal ko ijaazal ko def loo na ko Libaas Touré mu def ko ginnaaw loolu maa ngi fàttelu ko sax bi ko Libaas defee oustaz Baye Mar mi ngi doon wax sëñ Daara na ko jàngal nga ñu dars bu bees ci jamono bu ne ak ndaw yu ne seeni moromi ndaw ñoo leen mën a waar defoon ci waxtaan bu yaatu ci loolu moo nekkoon taaliqam gannaaw boobu la ñu tànn ñi def benn at ñaareeli at ñi laaj ko mu ne leen bés ni ki tey mi ngi ci loxo alaaji Abdoulaye su ma fi nekkee su ma fi newut ñi def ko ay at ba atam mu mujj ñu bokk dend nii toog def ko ba bi ko yàlla di jële moo tax njaboot gi mu fi bàyyi continuer at bés bi ci suñuy loxo ba léegi nii li tax ñu koy nettali dañ koy nettali ngir sant yàlla waaye dañ koy nettali ngir wane ne kóllëre googu nga xam ne njaboot gi mu fi bàyyi ñu ngi continuer kóllëre googu ba léegi thème bi nag ni ma ko waxee woon daaw bu gàttee it dañ ñoo waxloo ngir ñu xam waaye lañ ñuy waxloo ñi ñu ko waxloo ñoom dund nañ ko masamau kal iyaan te dund emut ak dégg ñoom xam nañ ko ndax loolu moo nekkoon mission yi Mawlana Cheikh Ibrahim muy lan muy defar bakkan yi muy lan muy yar bakkan yi ndax waxoon na 1924 boobu faydu bi tàkkagul doon wax naan tati qariban faydatul xatmi hayyi'u bi tafriqi aghyaarin fa tuxza bi mawdiin inna al awaani qad mulina bi gayriha ala fafraguha taltaqu kulla anfain naan gaaw leen faydatul irfaani boobu Cheikh na Ahmadu Tijaani doon junju mi ngi ñëw te jege na ki xam ne mi ngi ñëw te jege na kon xam ne na kooku mooy saaxibul fayda mu ne fexe leen ba raxas seeni xol raxas leen ndab yi ngir ngeen mën a séddu cër wu lëw boo xam ne da ngeen ko jëriñoo waxoon na ci Rihla Gànnaar yee ne as-sayru fi manhajina tijaani mu ne bil qalbi la bil abdaani dox ci suñu yoon bii dox ak xol la waaye du dox ak jëmm waxaat feneen na hadibu nufusa wal axlaaqa li kay tasunu sirra wal adwaaqa na ngeen yar seeni bakkan rafar seeni jikko ngir mbóot mi nga xam ne dinaa leen ko jox ngeen mën koo sàmm mën koo dund mën koo jëriñoo tazkiyatu nafsi nag maratibu nafsi yàlla moo ko njëkk a tudd ci alquran ci maratib yi nga xam ne ci la bakkan di jaar ba egg ci martaba bi ci gën a kawe muy nafsun zakiya Baay radiallahu anhu jàngalaat ñu ko ci ay mbindam wane ne bakkani doomi aadama bu ne am na ay xujub pour nit ki mën a eggi ci doyoob sell pour mën a eggi ci pays yàlla il faut mu dagg xujub yooyu nga xam ne moo dox ci digganteem ak boromam
bokk na ci xujubu nafsi mu ne la bakkan mi ngi tàmbalee ci nafsun amaaratum bi suu'i nga xam ne moom la yonentu yàlla yusufa doo joytul boromam ne ko wa maa ubarri'u nafsiya inna nafsa la amaaratum bi suu'i illa ma rahima rabbi kon mi ngi doon joytu bakkan boobu nga xam ne darajaam mooy amaaratum bi suu'i waaye nit ki bu fas yéenee em ci nafsun amaaratum bi suu'i kooku du jëriñu mukk du jege yàlla mukk du egg ci pay yàlla ba mukk ndax bakkanam lay topp te bakkan du digal nit ki lu dul lu koy réeréel bakkan du digal nit ki lu dul lu koy sànk bu sayri wax na ne wa xaalifi nafsa wa shaytaana waasihima waxtu wu ne rek uuteel ak sa bakkan ci bëgg-bëggam uuteeg sa bakkan ci bëgg-bëggam mooy uuteeg sheytaane ci bëgg-bëggam ndax wa man ittabaa hawa nafsa faqad dalla dalalan mubinan waxtu woo toppee bànneex bakkan réer nga réer gu fës bakkan boobu nag dafa laaj nit ki dindi alaiq ak hawaiq yi nga xam ne ñoo nekk ci moom moo waral boo demee ci ruuxul adab Cheikh Ibrahim radiallahu anhu di la wax ne lin nafsi aybun lil fuaadi aybun lil ruuxi aybun laysa fihi raybun bakkan am na sikk ruux am na sikk xol am na sikk bakkan sikkam mooy bëggut lu dul lu naqadi yàlla ruux sikkam bëggut lu dul lu neex yàlla bakkan nag moom xol nag moom farut fenn bu ci nor rek mu ànd ak yow léegi nag bakkan boobu nga xam ne dafa am ay sikk te Baay wax na ne sikk yooyu mënta dañ ci nit ki fa lasta taxlusu min al afati lu dul ne illa bi cheikhin aarifin tuwaati nga dem ci sëriñ bu xam nga dikkal ko mu fexe ba raxas sa bakkan boobu jëlee ko ci nafsun amaaratum bi suu'i jaarale la ci jaaruwaay yi dagg looloo xujub yi ba nga egg ci nafsun lawaamatun jógee ci nafsun lawaamatun dem ba ci nafsun mulhimatun dem ba ci nafsun mutma'innatun ba bi ngay eggee ci nafsun zakiya yàlla nettali ko inna nafsa la amaaratun bi suu'i kon boobu baaxul ndax li muy digal nit ki mooy jëmee ko ci mbugal ak yàlla nafsun lawaamatun dina la def loo nga def lu bon ba pare yeddaat sa bopp waaye terewul jëf jamang fa nafsun mulhima fa alhamaha fujuraha wa taqwaha mu ngi lay xalaat loo li nga nam ma def fujuraha wa taqwaha la ca baax ak la ca bon bu boobaa tànn loola lu baax dàq loola lu bon waxtu woo ci saxee rek am nga nafsun mutmainna bakkan boobu dal na bakkan boobu nag moom la yàlla wax na yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbik ngir ne am nga tama ininna bi nga xam ne bàyyi bi mu koy firi ci maqaamaati diini thalatha daf na laa minka wala laka wala ilayka nga am dal ci pays yàlla ba xam ne lu mu mën di doon jugee koowul ci yow jëmut ci yow te doo ca dara waxtu woowu sëriñ bi di jaar ak yow ba bi mu lay eggalee ci nafsun raadiya ci nafsun mardiya ba egg ci nafsun zakiyatun boobu nga xam ne yàlla wax na ne qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha képp koo xam ne bàyyi nga sa bakkan ci nafsun amaaratun bi suu'i mun a wa qad xaaba kooku perte na képp koo xam ne góorgóorlu na ci not bakkanam ci yar bakkanam ba eggale ko ci nafsun zakiya qad aflaha man zakkaaha kooku tonow na kooku texe na ki nga xam ne nag mënta ñàkk ci sikk ndax du maasuum yonentu yi rek kay maasuum kon kooku bëgg a defar bakkanam dina laaj mu xool ki pare ci defar boppam ba pare mu ànd ak moom kër kooku jaaree la ko fam jaar ba raxasal ko bakkanam ba xottil ko xijaab yi muy kiiraay yi dox diggante bakkan bi ba muy eggee ci nafsun zakiyatun ngir mu mën a egg ci dayoog sell pour mën a egg ci pay yàlla ba kooku nag kon dafay war ci moom mu tànn sëriñ boobu nag muy tànn waajib la wala du waajib Baay radiyallahu anhu nettal na ci Kashful Albas ne biñ laajee Cheikh na Ahmad Tijaani wujubu talabi cheikh murabbi waajib la wala du waajib Cheikh Tidiane mu ne min jihati nazar rek ci gis-gis rek mu ne waajib la ci mu ne xoolal ci ki feebar bëgg a wér te gis docteur bi ko mën a faj ndax waajib la ci mu dem ci docteur bi faj wala du waajib su fekkee ne wér na ne bëgg naa wér te gis na ku ko mën a faj kon bu fekkee ne bëgg naa wér rek waajib la mu dem ci docteur bi ngir mu faj mu ne te buñ fàtte ne amul kenn koo xam ne dina mucc ci ayib ba mu des yonent yi nga xam ne ñooy maasum gannaaw kenn du mucc ci ayib nag te bëgg nga ayib yi nekk ci yow dañ
kon mun a force nga ut sëriñ kon waajib la ci nga mën a tànn sëriñ moo tax sufiyanke yi doon wax naan man lam yakun lahu cheikhun fa cheytaanu cheikhuhu am imam Junayd di wax na ne sax ne ku jéemut a góorgóorlu ci suñ xam-xam bii te mënoo koo amee lu dul ci sëriñ man lam yataxalxal fi ilmina hada maata musirran ala alkabairi da nga dee fekk yaa ngi fees jàll ak bàkkaar te yogoo feneen mun a maata kaafiren da nga dee sax fekk yow ci kéefar nga dee kon nit ki il faut mu defar bakkanam yar ko ba mun a egg ci doyob sell loola nag ñi defaree bakkan loolu moo tudd tarbiya loolu moo tudd tarbiya muy lan nit ki dafa war a ut sëriñ imam Ghazali wax na ne nafsun zakiya bi yàlla wax ne fala tuzakku anfusakum mu ne mooy nga jéem a góorgóorlu not sa bakkan bi ci doyoo kiiraay yooyu ba mu doyoo egg ci sell ba mun a egg ci pay bi yàlla bi mu ne loolu nag munta am lu dul ci yoonab tarbiya moo tax mu ne bépp xeet boo xam ne tarbiya nekkut ci ñoom mu ne ñooñu perte nañ mu ne ñooñu perte nañ Abdul Aziz Dabbaax borom Zahabul Ibriz da daan wax naan muraaduna min at-tarbiyati huwa tasfiyatu nafsi wa tathiriha wa tazkiyatiha wa tathiriha min ru'unatiha hatta tatiqu hamla sirri mu ne ñun liñ namm ci suñu yoon bi mu yooni sufiyanke ci tarbiya mooy lan raxas bakkan bi laabal bakkan bi sellal bakkan bi ba mu egg ci doyoog mën a enu mbootab yàlla bu boobaa ñi sax ko mbóot mi mu mën a egg ci yàlla moo tax Baay nettali na ci Kaashiful Albaas li uutele tarbiya ci zullatun min al awalina ak zullatun min al axirina muy ci quruun yu njëkkee ak léegi mooy ne ci jamono yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ak siècle bi ci tegu mu ne nit ñi dañoo selloon ndax ñi ngi nekkoon ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ci seeni guddi ci seeni bëccëg aaya yi di wàcc muy ay santaane ñu koy appliquer di ko jëfee aaya yi di wàcc muy ay tere ñu koy moytandiku di ko bàyyi amuñ woon benn temps ci seen bopp ñu ngi woon ci ron yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam nekk gañ nekk rek moom moo taxoon seen bakkan yi selloon ba soxlawuñ woon dem ci sëriñ mu leen di jox ay askar ñi tarbi ndax askar yëpp du setal bakkan bi te ñoom seen bakkan yi setoon na moo tax da nga daan ñëw ci nit ki dee ko mbóot mi rek mu am fatxu ci saasi parce que sell na ba pare nga dee ko mbóot mi rek mu am fatxu ci saasi dellul ci xadis boobu bàyyi nettali ci kaashif ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mus naa dajale mbooloo ci saxaaba ne leen hal fiikum garib ndax ku bokkul ci yéen mi ngi ci seen biir ñu ne ko laa ya rasulallah mu ne tëj leen buntu bi ñi tëj buntu yi mu ne ñi xamee ci ne kon mbóot la du fu ne lañ koy waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen gëmmu leen ñi gëmmu yëkkati leen seen baaraam ñi yëkkati mu ne leen dee leen déggee ci man may wax ngeen i wax yonent bi wax laa ilaha illallah ñoom ñu wax laa ilaha illallah ba muy ñetti yoon yonent bi ne leen dem leen sell ngeen diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ali ibn Abi Talib bi mu ñëwee ci yonent bi ne ko damaa bëgg nga tegtal ma yoon bi gën a gàtt jëm ci yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qul laa ilaha illallah waxal laa ilaha illallah Ali ne ko kullu naasi qailuha loolu ñëpp a ngi koy wax damaa soxla loo ma jagleel lu bokkut ak loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow Ali xanaa xamoo ne amul lu gën a gaaw a eggale nit ki ci yàlla ni laa ilaha illallah yonent bi sallallahu Ali ne ko kon allim ni yaa kon xamal ma ko ndax mi ngi ci woon te eggul kon xamal ma ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko gëmmal mu gëm mu yëkkati sa baaraam mu yëkkati sa baaraam mu ne ko waxal laa ilaha illallah mu wax ba muy egg ak ñetteeli yoon ca la Ali amee fatxu ba waxoon waxam juréy ja yaa rubba jawhara al ilmi law abuuxu bihi la qiila li anta mimman yacbudu lwadana wala staxalla rijalu lmuslimina dammi wa yarawna aqbaxa maa yatuuna xasana mu ne dëgg-dëgg jawharul ilmi bu ma koy waxoon mu ne bu boobaa dinañ ma wax ne Ali murtad na jaamukati xërëm la ndax dañuy jàpp ne la may wax mooy li bon te fekk la may wax mooy dëgg moo tax bi mu eggee ci doyob ne raaytu rabbi bi aynihi fa qultu la shakka anta gis naa yàlla ca bëtam ye ma ne ko amul sikki yow la Seydina Omar mi eggagutoon fa mu yeggi dafa yëkkati jaase ne Ali murtad na kon ci atteb sharia ci moom mooy ñu dagg dox yi Abu Bakr na ko nañ dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
mi ngi fi mu atte ñu bu ñu eggee ci yonantu bi ne ne antum fi waadin wa huwa fi waadin dafa nekk ci benn gox ngeen nekk ci beneen gox su ngeen yeggee fa mu yegg rek wax la mu wax nga delluwaat ci alquran marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzakhun laa yabghiyaani lu waral loolu bii nii azbun furaad la ba milxun ujaaj la kon laa yabghiyaani kon kii ma ngi ca azbun furaad ma ngay dund yàlla gisul leneen lu dul yàlla kee ma ngi ca milxun ujaaj mi ngi ci application sharia defal mbaa mbugal wàcc sa kaw kon nga gis ne tarbiya munta ñàkk ci nit ki tarbiya munta ñàkk ci nit ki ngir mu am sëriñ ngir sëriñ bi ommat ko fexe ba setal bakkanam laabalal bakkanam ba mu yegg ci yàlla moo tax bàyyi mu ne gannaaw quruuni yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam muy seekalam ak ba ca tegu ak ba ca tegu ñi ñëwaan daan tarbiya nan lañ daan tarbiya mu ne boobu dañoo fekk nit ñi àdduna am place ci seen xol mébét yi bëri ci seen xol bëgg-bëgg yi bëri ci seen xol kiiraay yi bëri ci seen xol ba pour nga eggale leen ci yàlla il faut nga defar seen bakkan ba dindi ci àdduna ba dindi ci bëgg-bëgg yi ba dindi ci lépp loo xam ne kiiraay la mu ne looloo waraloon gannaaw qurunu thalatha bu nit ñëwaan ci nit ngir tarbi ci moom mu koy tegtal ñett yi na ko boo demee na nga wéet nekkal ci xalwa ci wéetaay googu ngir tere nañ la grand place ya nga doon dem di ci wax mbóosóor wala di ci wax àdduna wala di ci wax lu la jëriñu ci sa borom kon tere nañ la ko biñ ne la boo demee askar yi ñu lay jox na nga wéet askar yi nga doon jox pour nga feesalee ko sa waxtu yi ngir bañ nga am beneen temps boo xam ne yaa ngi ci ngir di ci wax leneen lu neexul yàlla dañ la daan xiifloo na la del bëri looy xiif wala del takkoo or ngir rey sa bakkan bi ci nit ki bu xiifee dootu talati benn shahwa li muy tal rek mooy suur waaye ki suur moom bakkanam mën naa tal leneen bànneex bu neexul yàlla moo tax ñi la doon takkaloo naan laan del xiif lu bëri yooyu moom lañ indi woon ci jamono boobu gannaaw qurunu thalatha di ko tarbiya nit ñi mbir mi nag di continuer ba ci qarnu taasi nga xam ne ci la ñoom imam Zarruq feeñ ak ñoom sëriñam Abul Abbas al Hadarami ñi gis ne réer gi dañ na yàqute gi dañ na bëgg àdduna gi dañ na nit ñi dem nañ ba réer ngir ne ñi doon oote ne dañuy eggale nit ñi ci yàlla dem nañ ba mënatuñoo eggale nit ñi ci yàlla lu waral loolu ngir ne tànn nañ sonal jëmmi doomi aadama bi ci sonal bakkanam bi ngir mu egg ci yàlla da ngay ñëw ci sëriñ soxla yàlla moom mu lay ebal bayal ma nangamal ma liggéey loola ci sa doole ba amatoo doole te yàlla mi nga soxla woon ci moom du la ko jox Zarruq tombeeg loolu ak sëriñam Abul Abbas Hadarami ñoom ñi daal di bëgg a dimbale nit ñi pour eggale leen ci saaxatu sharia bi nga xam ne réer nekku ca ci la Abul Abbas Hadarami waxoon taalibeem ba imam Zarruq na ko inqataati tarbiya fa lam yabqa illa al ifadati bil himmati wal xaal fa alaykum bil kitaabi wa sunna mu ne tarbiya dagg na léegi dara desatut lu dul nit ki jëriñu ci itteem ak ci xaalam ci taxaw ci alquran ak sharia pour jëfee ko Baay radiyallahu anhu tontu na imam Zarruq ak wax ji bi mu jëlee ci sëriñam ne Zarruq ak Abul Abbas Hadarami seen maqaama ak seen xam-xam egg na ci doyo boo xam ne lottu na ci ñuy lottuloo yàlla ne yàlla tële na ci may goo xam ne continué na muy benn mu ne kon wax ja dafa am dégg-dégg dafa taxawee taxawaayu nasiha ngir eggoon nañ ci jamono joo xam ne ñëpp a ngi uti yàlla waaye gisuñ ku leen eggale ci yàlla te demoon na ba jamono bu yàggul rek da nga koy gis ku ne daana oote man damay tarbee te bokkuma ci waa kër Baay man damay tarbee nangam ci benn fan man damay tarbee ci genn wàllu waxtu man damay nangam te fekk tarbee amuti bés ndax ki la sóob sax xamut ke ngay am fatu amaana ba ngay am fatu ba ngay nelaw da ngay egg ci jox la askar nga ci ne ba egg ci doyob sell pays ba soxla la jës bu la boppam léegi nag ku nekk ngi oote tarbee te ñoom ci boppam sax yarooguñu bay yaraat jamono boobu nag la Zarruq tombe woon ak sëriñ Abul Abbas Hadarami ñi bëgg a dimbale nit ñi pour ñu delluwaat ci saaxatu kitaab wa sunna ba bi yàlla di feeñelee ñoo xam ne dañuy tarbiya saxiixa
nga xam ne xaaj Mouhamed Zeynab waajuru Cheikh Mouhamadul Bachir bi muy wax ci baay ak faydu bi nekk ci loxoom wax na ne waqad jaa bi tarbiya as-saxiha indi na tarbiya bu wér ba jëlee ko ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam kon tarbiya saxiha dafa am muy tarbiya bu wér ñooñu nag dañoo tombeek jamono jooju ñu ne tarbiya dagg na bàyyi mu ne même bu fekkee ne sax askan nga wax ji Zaruq ak sëriñam Abul Abbas Hadrami ne ñoom nee nañ am na dagg na amut bàyyi mu ne ñoom fa laysa bi maxsumin ñoom duñ ay maxsum ay nit lañ dañuy juum nit ku ne sa wax dinañ ko nangu dinañ ko delloo ba mu des saaxibu risalati ku dut kooku rek sa wax mën nañ koo delloo kon foofa dañoo juum ndax ñoom ñi wax ji ñu ngi ko wax ci qarnu taasi' te Cheikh na Ahmad Tijaani mi ngi feeñ ci qarnu 11 te moom da daan tarbiya Muxtaar al Kunti yu da daan tarbiya kon kañ bu fekkoon ne tarbiya dagg na kon ñooñu duñ tarbiya kon mu ne la da lay tegtaleel ne la kon tarbiya daggut waaye tarbiya boobu nga xam ne moo fi newoon ci réeral nit ñi boobu lañ doon laayee biir ne dagg na waaye tarbiya as-saxiha moom du dagg ba bufte di wàll te tarbiya as-saxiha boobu ñu doon wax saaxa bi nga xam ne moom la Abul Abbas Hadrami ak Zarruq doon delloo nit ñi saaxa boobu sax fa la tarbiya saxiha nekk ndax Baay radiyallahu anhu bi mu dikkee di tarbiya ci base boobu lay tarbiya nit ñi waxoon na ne bi zahiri shar'i wa nuuril mubini urabbi salikina bila shakkin wala riyabin ci zahiri shar'a muy saaxatu shar'a bu leer bi alquran gu leer gii man Cheikh Ibrahim ci laay tarbiya nit ki ba eggale ko ci boromam ci lu amul benn sikk kon kañ foom leen ebalaatoon foofu mooy saaxa bi nga xam ne sax fa la tarbiya saxiixa nekk bi nga xam ne nit ki bu ci sooboo dina ci mën a jaar bañ notal ko bakkanam defaral ko ba mu mën a egg ci yàlla moo tax waxtu woo ànd ak bàyyi rek da nga mën a am loola nga soxloon muy tarbiya saxiixa boobu nga xam ne tazkiyatu nafsi la ndax dina jëlee bakkan bi ci daraja ba gën a suufe muy nafsun amaaratun bi suu'i ba egg ko ci doye bi gën a kawe muy nafsun zakiya foofu la bàyyi di eggale nit ki bàyyi mu ne dëgg-dëgg nafsun zakiya mooy doye boobu nga xam ne nit ki muamalatum al xaqi la foofu noona bil xaqi foofu leneen nekku fa yàlla rek fa ne waaye tazkiyatu nafsi ba tey boo delloo ci diine lislaam diine la joo xam ne dafa tabaxu ci ay maqaama am na islaam am na iman am na ihsaan te bu ci nekk am na ay manazil yu fa nekk kon bakkan bi dinañ ko jaarale ci manazil yooyu ngir yar ko boo demee ci lislaam da nga fa fekk ñett ya fa ne bi ci jiitu muy tawbatu kon bakkan bi war nañ ñu koy ñoŋoñloo ci muy sax ci di tuubal yàlla jamono bu ne tuubu ila allahi tawbatan nasuha mu jéem a raxas bakkan bi tawbati jaaree noonu continuer ba bi mu eggee ci bil istiqaama nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne moom ci boppam sax li ko béjjaawloo mooy istiqaamatu bi ko sayyidatuna Aïcha waxee ne ko yaa rasulullah yow da ngaa teel a béjjaaw xaat mu ne shayyabat nii Huudun wa axawaatuhaa saar bu mel ni Huud ak saar yu mel ni ñoom ma béjjaawloo ngir li yàlla wax ne fastaqim kama umir fastaqim kama umirta kon na nga jub comme ni ma la ko sante mu xisaab boppam ndax moom mi ngi ci dëgg doyob istiqaamatu boobu wala neewu ca kon nit ki dina yar bakkanam ci istiqaamatu bàyyi nekk na Mauritanie bëgg a déglu rajo wax ñoom Mouhamadou Michir rek ñoom Cheikhaani nañ ko jàppal poste rajo fu ñu ko jublu rek du leer ñuy jublu ba tànn benn koñ mu tombeeg poste bi mbir mi leer bàyyi gertu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun al istiqamatu nafaat hatta nafaat hazihi rajo mu ne istiqamatu jëriñ na ba jëriñ rajo bi sax ba bi mu jubluwut fa fréquence ba ne ñëwut waaye bi mu jubloo ci fréquence ba rek ñëw na kon istiqamatu boobu war na ci nit ki ñu yar ba kanam ci istiqamatu ba egg ci taqwa googu nga xam ne Cheikh na Ahmad Tijaani nee na mooy imtithaalil awamiri wajtinaabi nawahi fi zahiri wal batini min hayzu yarda la min hayzu tarda mu ne mooy topp ndigal yi bàyyi tere yi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu waaye ci nim ko neexee moom yàlla waaye duut ci nim la neexee bàyyi tënk ko ne taqwa mooy infiraaru ilallahi mooy daw jëm ci yàlla mu ne ragal yàlla ak ragal leneen lu dul yàlla li leen uutele mooy lan
boo ragalee leneen lu dul yàlla la la cay muccal mooy nga daw sori ko waaye ragal yàlla nag moom lenn rek moo la ciy muccal mooy nga daw uti ko parce que munoo daw yàlla munoo dem fu yàlla newut kon dëgg ragal yàlla infiraaru ilallahi mooy nga daw uti yàlla waaye ragal leneen lu dul yàlla boo demee fu mu newut mucc nga ci moom waaye munoo ne fu yàlla newut kon mu ne istiqaamatu googu mi ngi noonu pour nga mën a sax matal tarbiya sa bopp ci islam sax ba mën a nekk muslim kaamil nga doog a dugg ci iman googu nga xam ne araab yi biñ ñëwee ci yonantu bi qaalatil arabu amanna yonantu bi ne déedéet qul lan tuuminu walakin qulu aslamna yéen a ngi ci daayiratu islam ba léegi fexe leen ba manazil yi fa ne muy tawbatu muy istiqaamatu muy taqwa ngeen mën koo dagg pour mën a doog a dugg ci daayiratul iman dégg nga foofay la fa ne il faut nga ci manazil yooyu ñi tarbiyee bakkan bi ci sidqu ga fa ne ba nga am dëggu ci sidqul ubudiya sidqul tawajjuhi ila allah sidqul muraadi ci ne yow da ngaa bëgg yàlla kon na nga dëggu ci li tegtale ne yàlla moomu nga bëgg jaral na la lu ne ndax ñi bëggoon yàlla jiitu Mawlana Cheikh Ibrahim jaraloon na leen ñi miira seen bopp dugg ci àll bi yàgg naa ko ne te Abdul Qadir Jeylaani fanweeri at la def ci àll di lekk ay xob di naan ci ay ndox di ut yàlla ba bam eggee ci yàlla waxam yu kawee ci yàlla kon yàlla jaraloon na ko Ibnu Farid ñeent fukki at la nekk di ut yàlla ba bam eggee ci yàlla waxam yu bëri yooya yaquluuna li sifha fa anta xabirun bi wasfiha ajal indi ba bam jeexe imam Junaydi mi ñu wax bàyyi sufiyanke yi tarbiyu na fukki at ak ñaar doo ko xam yàlla imam Ghazali tarbiyu na fukki at doo ko xam yàlla kon biñ ne bëgg nañ yàlla amoon nañ sidqu tawajjuhi ci ut gi ñu ut yàlla Ustaz Barham Diop wax na ne Baye wax na ko maa xam ku soobu juróom benn fukki at di ut yàlla te taxul mu xam yàlla waaye nag jar na ko ndax bu xamee yàlla rek dina xam ne jar na ko ndax bu dul dara def nga jeexal nga sa dund gi ci ut yàlla di lay amoo yàlla waaye jeexal nga ko ci ut yàlla sax mu ne kon yàlla war naa jar lu ne kon ci daayiratu iman sidqu ma nga fa ixlaas ma nga fa te mënoo am yàlla lu dul da ngaa egg ci ixlaas wa maa umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina kon il faut nga dugg ci daayiratul ixlaas izalatu ma kaana aw iradatu ma lam yakun yow egg nga ci ixlaas ba am ak jàmbur du la xañ dara sag ñàkk du la mébét loo am ak jàmbur pare na ba bi ngay eggee ci tamainina boo jógee foofu yaa ngi jëm ci daayiratul ihsaan nga xam ne inna allaha ma al muhsinina yàlla mi ngi ànd ak ñooñ ihsaan kon pour nga am yàlla day fekk nga nekk ci daayiratul ihsaan ci ñetti manazilam ya mooy muraqabatu muy mushahada ba ngay eggee ci maarifatu nag bu boobaa ngay doog a xam doyo xam yàlla dëgg lan la Baye radiallahu anhu mi ñu ànd ak nag waxoon na ci njëlbeen nga na man Cheikh Ibrahim amul kenn koo xam ne dina jàpp ci sama lef lu dul egg na ci yàlla mu ne samay taalibe yëpp kafaytu sahaabi fi tariqi anaa waaye nag wa kulluhum bil jazbi naala munaa man Cheikh Ibrahim doy naa sama taalibe ci yoon bi jëm ci yàlla anaa ak ndimbal ci dindil leen lépp luy jafe-jafe ci dindil leen lépp luy pakk ba ñoom ñëpp am nañ jazbu te loolu moo nekkoon seen càkkuteef moo taxoon ñu daw uti baay feneen mu ne fala ahadun yaqsuduni maa arafa allahu samad amul kenn ku may jublu lu dul xam na yàlla parce que moom Cheikh Ibrahim mission mooy jëriñ nit ñi te mënoo jëriñ nit ñi lu dul da nga leen a eggale ci yàlla ndax nit ki loo ko mën di defal ak loo ko mën di jox ak loo ko mën di xam te xamaloo ko yàlla la nga ko jox day jeex la nga ko xamal dafa am fu mu yem yàlla rek mooy ki nga xam ne kuñ ko xas ba jox ñàkkoo dara kuñ ko xas ba xam réeratoo Cheikh Ibrahim nag yàlla moomu la indi pour jëriñ magam xaaj Mouhamed Zeynab waxoon na ne aqaamahu llahu li nafi lxalqi wa nafi kulli muhlikin bil xaqi mu ne sëriñ bii daal di bàyyi yàlla da koo indi rek li nafi lxalqi ngir mu jëriñ bi ndeefi ni bàyyi doon jëriñee ci zahir ci tabeem ci xam-xamam ci njubam ci mbaaxam ci yërmaaneem ci sàmm kóllëreem ci yooyu noonu yëpp noonu la nekkoon jëmmi njëriñ ñeel képp ku soxla yàlla te bëgg yàlla te muy dëggu ci yow te amoo ku la eggale ci yàlla ci boo ñëwee ci moom mu eggale la ci yàlla fala ahadun yaqsuduni
ma arafa allahu samad parce que maqsad ba foofu la. Malik ibnu Dinar dafa waxoon ne masakin ahlu dunia xaraju min addunia wa ma daaqu allazza, mu ne ñooñ àdduna ay masakin lañ, mu ne nekk nañ ci àdduna ba génnee fi te mosuñ la gën a neex ci àdduna wa atyabaha ak la ca gën a sell. ñu ne ko loolu mooy lan, mu ne mooy maarifatullahi, mooy xam yàlla. kon ñun ñu doon wax tazkiyatu nafsi boobu nga xam ne biñ àndeek Cheikh Ibrahim radiallahu anhu naxuñu, ndax nit dina ànd ak sëriñ mu nax la. Baay wax na ne waxtu woo ànd ak sëriñ mu tegtal la ni ngay def ba am alal, mu ne faqat ataabaka, kooku sonal na la, parce que mu ngi lay utloo loo xam ne loo ci mën di am du doy, te boo demee wëcc ko fi. waxtu woo ànd ak sëriñ mu wan la sa bopp, mu ne faqat ahanaka, kooku teg na la nattu, mbugal na la, sonal na la. ngir lan? ngir moom du moom nga soxla, du lim doon nga soxla, waaye yow yàlla nga soxla. nga doyloo ko ne moom mii gis naa ci moom melokaan yu tegtale na egg na ci yàlla, ma ne naa ànd ak moom ngir mu jaarale ma fam jaar ba eggale ma ci yàlla. kon boo soxlaa yàlla mu wan la boppam, kon kooku faqat axaanaka war na la. mu ne waaye waxtu woo ànd ak sëriñ mu eggale la ci yàlla ba ne la ha anta wa rabbuka, yaa ngoog sa borom a ngi, mu ne faqat axaanaka, kooku mooy ki la dimbale. ñun ñëpp nag ba ñuy laaj tem bi tazkiyatu nafsi mooy kenn ku ne bu xisaabee boppam njëkk muy ñëw ci bàyyi, njëkk muy tarbiyu, lim foogoon yàlla, lim foogoon boppam, lim foogoon kawnu bi, lim donoon ak leneen ak leneen ak leneen lépp bi mu àndeek bàyyi ba bàyyi jaarele ko fa mu ko jaarele ba ne ko ha anta wa rabbuka, bi mu del see xam na nim meloon njëkk ak nim mel tey ndax bokk na wala bokkut, lam xamoon njëkk ak lim xam tey ndax bokk na wala bokkut. bu boobaa rek da nga xam lan mooy tazkiyatu nafsi. ko nag yàlla mi ñu ko mayee mu jógee ko ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mi waxoon ne ku ne mbootam mën naa jërmel, waaye man Cheikh Ibrahim maa ngi sant yàlla, laysa sirri haqiran, sama mboot du jërmel mukk ba jamono bu mu mën di doon rek. wa asgaru atbaa'i unila fanaa, képp ku ànd ak man ak at yi lum tuuti tuuti rek da nga xam yàlla, da nga jeex ci yàlla, parce que moom tarbiyatu nafsi lay defal taalibe bi ba raxas bakkan ba min ruunaatiha ba bakkan bi set ba mën a egg ci yàlla. mu ne la ha anta wa rabbuka. ñu ngi gàttal foofu di jéggalu ci gàttul sax gudd na ci wax jeeg yooyu, ndax nit du toog ci ay roon sëriñam di yëkkati kàddu te la ñuy wax ñoom ñooñu ko jàngal, ñooñu ko gën a xam li waroon rek nuyoo gàntulu jox leen. waaye bu konoon ñi ñi sant waxtaan bi amaana ñi ne dañoo saboté suñ bës, sa nit bësam rek la am, moo tax ñiy xal-xali rek laal fii laal fee fu ne laal nañ fi, ndax lu bëri dafa am ñaar ñoo xam ne dañ ma jàngal lu bëree bëri ci communication, ci tey ci wax, te xamuñ ne def nañ ko. jàngal may ci gëstu ci bala maa wax, parce que léeg-léeg nit def sarfu lisaan. benn bi mooy oustaz Mouhamadul Bachir bi dafa def conférence ci code de la famille lycée Valdiodio Ndiaye, man ma yoroon micro central bi may ubbi départ innahum fidyatun amanu bi rabbihim ma juum ne innahum fidyatun aminu bi rabbihim. mu ne ma déet du noonu de, ma ne ko déet lan laa wax, mu ne ma aminu bi rabbihim wax amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. ma bàyyaat xel mokkaloon naa ko, mun naa am sarfu lisaan la, mun naa am fàttali, mun naa am lu ne, waaye nam ma ko defee mu am jeexital ci sama xol bi. ma ne dinaa góorgóorlooti ba fu ma toogati dinaa fexe bu duñ ma corriger, wala buñ may corriger ci uuteeg taarix la, mbind mee nga am sax foo ko wér. bokk na ci ñi def sama intiba ci loolu oustaz Ibrahim Ndiaye. bi may nekkee ci mahad bi suñ oustaz ñëw kii boobu sadisa ibtidaaya, mu laajte oustaz Mouhamed Nana anamu, ma tontu ko ne ko zahaba ila manzilihi ma ne manzilihi, mu ne ma déet manzilihi. boobu yi daf maa marqué. ñaari yooyu ñoom ku ma ci xool rek dafay dikkaat ci man, ndax bokk na ci li ma yokkaatoon jom ba ma ne làkk arab kat nekk arab taxul nga mën a làkk arab, xaaral ma jéem a góorgóorluwaat ba loola moo defoon dootuma ko defati, dootuma dalati, xanaa lu mënta ñàkk mu nekk iradatullahi. moo tax waxtu ne ñu ngi leen di ñaanal yàlla ci tawjihaat boobu.
sëñ daara nag moom dafa bokkoon ci yaakaar yim am ci ñun moo tax bésam luñ mën di def dinañ góorgóorlu ba nit ñi xam ne kat yaakaar bi taxoon mu am ko ci kii di lee mataluñ ko wala neew ci ñu nit ñu ngi kot koti ndax tashjiix la rek ci yoon boobu wassalaamu aleykum wa rahmatullah